asalaamaaleykum gars yi vidéo tey bi dal leen di wan nan ngeen di bloquer publicité yi ñëw seen téléphone maanaam nan ngeen di def ba bu ngeen dee nekk ci yenn site wala application publicité yooyu di ñëw ngeen bloquer ko ci seen téléphone. léegi boo bëggee bloquer sa ay publicité da ngay dem paramètre boo ñëwee paramètre nga dem connexion boo demee connexion nga def plus de paramètres de connexion boo ñëwee plus de paramètres de connexion après nga def DNS privé boo dikkee fekk mu désactivé da nga koy def nom dot du fournisseur DNS privé ngeen bës ko après ngeen def ci lii fu mu def dns.adguiate.com moom ngeen di def fii boo ko ci defee après nga def enregistré boo ko enregistré publicité dootul amati ci sa téléphone comme Google Chrome publicité yi fay ñëw wala yenn application yi ngay utiliser publicité yooyu yëpp lay bloqué da ngay bind dns.adguiate.com publicité yëpp désactivé après nga def enregistré boo bësee enregistré bu activé nii lay mel. gars yi li moo nekkoon vidéo bi bu fekkee vidéo bi neex na leen bu leen fàtte abonné activer cloche bi kon ba beneen vidéo incha allah.